jigéen la woon mi ngi jóge Babil ca Irak mu sëy si Jérusalem mooy baytul maqdis. yàlla dogal yaayam feebar mu dem seeti yaayam def fa ñett at yaay bi faatu. ba muy dem mi ngi bàyyoon benn doomam ci fukki at ak juróom la toll mu ñibbisi fekk doom bi faatu. kon war na am fukki at ak juróom-ñett bu doon dund ba yaay bi di dem mi ngi ci fukki at ak juróom yaay ji def ñett at ca Baabil yaayam faatu mu delsi fekk doom bi faatu. yërmande njuréel ñàkk gise bi yaay bi di jooy guddi ak bëccëg. Seydina Isa ruuhullaahi ñëw ci moom ne ko soxna si jooy bi ëpp na dëkk bi yow la ñuy jàmbat. mu ne ko métiti njuréel nan la deeyee ñan ñoo ko suul mu ne lii laay jooy. mu ne ko bu ma ko yeewoon ba mu génn ba nga gis ko mu delluwaat sa jooy bi da nga ko bàyyi mu ne loolu nan lay amee mu ne ko yàlla may na ma loolu. Isaa bu laaloon ko gumba mu gis, bu laaloon ko tëx mu dégg, bu laaloon ko lu mu wax. ci la Isaa toroxloo ci yàlla mokk-mokkul ne jógal yaa Abdallah yow jaamu yàlla bi. bàmmeel bi daal ne tàcc toj xale bi génn mi ngi béjjaaw weex tal ba mel ni nàkk la diwoo ngir weex, wala ba mel ni mbuy mbuyaan, wala ba mel ni witteen. yaay bi ne du kii de mu ne ko yaay man la de mu ne ko ba may dem maa ngi la bàyyi ci fukki at ak juróom nga ñuul kukk amoo sikkim sa lu la weexal ni mu ne yaay xisaabu bàmmeel la. benn bés ci nawet dañoo àndoon dem ci tool ba yaay diw wut matt yenu ko jiituñu matt ba am benn bant bu ci daanu benn matt daanu ca ma far ko joxuma ko yaay diw de yow laa ko andi nga toggee ko reer keroog ñu reer ca mu ne benn matt boobu la ma yàlla di xisaab ñetti at yi mu ne tooke boobu moo weexal sama kawar ni dégg nañ ko. kon ñaata commerçant ngay fàtte sa wecc ci ñoom ñu jël ko yokk seen alal. ñaata ministre ñooy dëpp kees rawale ko yóbbu ko banque bu Suisse. ñaata président ñooy sàcc seen alalu réew yóbbu ko feneen. ñaata député ñaata gouverneur ñaata maire ñaata préfet ñaata sous-préfet ñaata ñooy jël alalu mbooloo daw làqi ko feneen. benn matt dong ñett at ñu ngi koy xisaab te ci fukki at ak juróom la dee mu génn ci bàmmeelam gën a weex maamam. kon ana ñi nga xam ne bàyyeetuñu benn bëy benn kër amatul bëy. ana ñiy dugg ci gétt yi di yeewi nagi jàmbur yi. ana ñuy dugg ci marché yi jël seen poos di ko méngale ak taabal ñu di ci dugal. ñaata nit ñooy def singom seen ron dàll dem ci luuma yi daal di romb benn big rek nga teg sa dàll mu takk ci singom ba nga yóbbu ko xam ngeen ko ah ñaata nit ñooy def yi ñépp tëdd nga jaar ci ginnaaw yëkkati sàqam ba dindi ci ay saabar yóbbu. kii benn matt rek yàlla di ko xisaab pendant 3 ans xale bi admet na am na bac ñu jox la 1 million nga dindi résultat bi defal ko ki daanu xale boobu dem di taxawal ci mbedd yi. épreuve yaa ngi nii nga dem jaay ko ki admewul ki adme ñu daaneel kooku. ëllëg boo tëddee ci kaw balankaar nga jaaxaan ci buntu jàkk ñu lay jullee buñ na allahumma ixfir la yàlla daf koy ne jéggalu ma ko